asalaamaaleykum mbokk ak xaritu internet yu Tivaouane 7TV ñi ngi leen di nuyu ñi ngi fii ci cabinet Serigne Cheikh Sada Mbaye Serigne Cheikh Sada Mbaye ku ko xam ko ci wàllum ñaan ku ko xam ko ci ku yàlla baaxal ku yàlla may ci li nga xamante ni moom moo jëm si seen i tawat yéen doomu aadama yi waaye ku yàlla may ci li nga xamante ni moom mooy wàllum ñaan wàllum kurus bu ne kurus ñu wax Serigne Cheikh Sada Mbaye mi ngi fii ci diggante fi nga xamante ni moom mooy Tivaouane ak fii ci nga xamante ni moom mooy ci Parcelles Assainies fii ci parcelle fan boo ñëwee ba ci marché Mame Mbaye Niang bi fii jàkkaarloog li nga xamante ni moom mooy mbaaru Serigne Moutala ñu am mbégte ak contentement fekk fi Serigne Cheikh Sada Mbaye Serigne bi ñu ngi leen nuyu bàyyi la nuyoog waa Tivaouane 7TV te li nu gën a jaaxal nag mooy mbaxana bi moom boo ko solee rek Serigne bi kon muy ma ne tey jii moom lu ay révélation yi garaaw lan nar a xaar tey ci émission bi Serigne bi maa ngi leen nuyu wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidil wujudi wa alimi suhud sayiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu bu baax a baax a baax a baax macha allahu taala waa Tivaouane 7TV macha allah jóge ba Tivaouane di télé xadara bi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla fi ngeen bëgg a àgg ci xadara bi yal na leen ko yàlla àggale ci barke Seydina Muhammad ci barke Cheikh Seydi El Hadji Malick salaamaaleykum amin incha allah sëriñ bi man li ma jaaxal wax naa ko léegi sama biir wax ma ni mbaxana bi buñ ko gisee rek si say émission sortie yi bare rek kon war nañu xaar ay révélation yoo xamante ni daal kenn xam lu mu doon te ñu ngi la gis nga gis sa kurus di koccal rek tey lan lañu mën a xam si sëriñ Cheikh Sada Mbaye waaw sant yàlla ndax kurus gi yéeme na de sant yàlla baax waaw wàllum kurus moom ku xam sëriñ Cheikh Sada Mbaye xam ko ci wàllum kurus ndax ñun moom suñu lépp kurus la macha allahu taala moo tax lépp lu ñuy def rek incha allahu taala dañ koy boole ak wàllum course fa tabaarakallahu macha allah. sëriñ bi ñu nar a tàmbali waxtaan bi ak ci actualité gis nga sortie bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye def na ko jàkkaarloog tassatu xibaar yi ñu laaj ko ci digganteem ak premier ministre di Ousmane Sonko nit ñi di bëgg di wax di xalaat ci diggante bi dafa war a yàqu ngir ñi nga xamante ni moom seen ceeb mën a niin ndax am na ñoom te ni bu diggante bi yàqoo rek c'est la seen lépp mën a baax lan nga mën a wax ci diggante ñaar ñooñu. waaw. Tivaouane 7TV sëñ Babacar sénégalais yi nañu noppalu bu baax a baax ci diggante Diomaye ak Sonko ndax dafa am loo xam ne ci aalamu arwaax la yàlla di ko sosee te ñoom ñaar seen ànd ci aalamu arwaax la yàlla dogalee ñoom ñaar ñu war a ànd kon sénégalais yi nañu noppalu xam ne lii lépp décision suñu borom la ñu war a ànd ñooy ànd waaye nañ leen yokkal ñaan te bàyyi cool yi réew mi bëri na coow loo xam ni fa tabarakallahu amul benn njëriñ te wax dëgg fa na yàlla Ousmane Sonko ku gis ni mu mel ak ni mu doxalee réew mi fa tabarakallahu insha allahu taala ndaw yëpp nañu xaar mbégte dina taxaw ci seen kanam bu soobee yàlla ak yonent bi waaye nañ leen ñaanal yàlla yàlla sàmm leen te aar leen ci barke alquranu karim macha allahu taala ayca mi ngi noonu muy diggante boo xamante ni ñu ngi ko nasee ci kaw li nga xamante ni moom mooy yàlla boole leen sëriñ bi li nga wax ci actualité bi mu nekk lu am solo lool ci diggante ñaar ñooñu dañuy dem ci ñi nga xam ne dañoo bëgg tukki wàllum tukki nekk jafe-jafe si ñoom wala bu ñu tukkee ba yegg pour ñu am liggéey lu métti la si ñoom wala bu ñu tukkee ba yegg dañ leen di delloo si loolu lan nga leen mën a wax. waaw sang bi maa ngi lay ziyaara baax macha allah sëñ Babacar dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy bàyyi gannaaw muy wàllum tukki nekkul ku tëb rek da ngaa war a tukki. nit nekkul ni nit ki mooy tukki mais rawaxaanu doomu aadama moom mooy tukki. te wax naa ko macha allah suñu émission bi passé ci sama diggante ak yow. Tivaouane 7TV gis nga àddina bi ñu nekk nii. ku bëgg a tukki balaa ngaa départ pour dem na nga xool sa yoon xool sa bopp xool sa rawaxaan ba xam nangu na pour nga war a tukki wala nanguwul ñu bëree ngi am ay kayit yu dul jeex matal seen kayit yëpp seen compte bancaire yëpp taxaw macha allahu taala seen lépp taxaw ñu dem ambassade ñu ñaan visa kenn du leen may loolu nag li koy waral mooy wàllum rawaxaaniya bi lañ xoolul ba xam d'accord na pour accepter wàllum tukki wala d'accordu ko kon nag macha allahu taala balaa ñoo def wàllum tukki nañuy xool seen mbir bu baax a baax incha allahu taala loolu mu mel ni obligation la si ñi nga xamante ni dañu bëgg tukki obligation la waaye ma la ciy yëgal ni sama loxo bii bépp passeport bu ci tege incha allahu taala réew moo mënta bëgg di dem incha allahu taala bu neexee yàlla ak yonent bi dinañ la may visa incha allahu taala sëñ bi mi ngi noonu nga wax ko léegi ne képp ku yàlla teg sa passeport am yàlla jaar la ko si sa loxo bu neexee yàlla dina tukki mu mel ni kon sëriñ bi tukki moom ku yàlla may la ci ñu ñëw ci wàllum papier
ndax ku wax tukki tamit di nga wax papier comme ni nga ko waxee léegi nii papier këyit nekk lu sonal nit ñi moom damay des foofu rek ndax da ngay gis ku tukki bu yeggee pour mu am papier sax problème la wala fii mu nekk sax fi muy liggéeyee pour mu am fi benn contrat wala benn papier rek problème la nekk loolu ban saafara ngeen mën a wax waaw wàllum këyit ak wàllum tukki bi ba léegi boo xoolee seen différence bariwul lu ndaw la ndax tey jii ni ñu bëree ngi bëgg a tukki ñu bëree ngi bëgg a dem waaye problème mu këyit moo leen di téye waaye ñu bëri tamit dem nañ bitim réew bëgg fa ay këyit waaye mënuñoo am waaye solution bi fa tabarakallahu yàlla wan nañu ko te nit ñi xam nañ ci lu bari ñi ñuy sëkkal fii ci Sénégal ak ci bitim réew xam nañ ni wàllum këyit fa tabarakallahu duñ ñu wax ni ñoo ci mën ñëpp de waaye fa tabarakallahu yàlla may nañ ci ki nga xam ni yaa ngi nekk Europe 5 ans 10 ans di la jënt kayit te mënoo ko am fa tabarakallahu boo jokkowee ak ñun insha allahu taala bu soobee yàlla ak yonent bi sa aajo dina faju bu soobee yàlla insha allahu taala sëriñ bi dañuy des ci ubbeeku ndax tamit ku wax tukki wax ubbeeku sëriñ bi am na ñoom te ni danoo danoo tëju am ñoom seen mbir lépp dëgër ñooñu bu yàlla dogalee ba nu ñëw gisanteeg yow lan nga leen mën a wax waaw wàllum ak wàllum bu tëju moom kooku moom am nañ ci sangat boo xam ne moom mooy ànd ak juróom-ñaari caabi yi waaw kooku moom sangat boobu waa àddina xam nañ ko fa tabarakallahu sang bi sëñ Babacar réew mi dafa naqaree waxee te fa tabarakallahu liñ ciy liggéey ci wàllum sangat boobu nit ñi ñu ngi ciy def ay témoins ci wàllum internet bi waaye ñu ngi ciy def témoins tamit partout dans le monde fa tabarakallahu képp ku sonal képp ku wàllum cet sonal képp ku làmmiñ sonal képp ku toog ba découragé sa àddina jàpp ni mënatoo am dara insha allahu taala fexe la am cangat bi ànd ak juróom-ñaari caabi bu soobee yàlla ak yonte famille bi nga nekk boo amee cangat boobu noonu insha allahu taala ñeenti aljuma laa la may bu soobee yàlla ak yonte bi koo bëgg a dimbali insha allahu taala di nga ko dimbali ci barke mag ni insha allahu taala cangat bi ànd ak juróom-ñaari caabi xanaa yooyu mooy ubbi bu juróom-ñaari buntu àdduna yi de bu juróom-ñaari yëpp yàlla loolu doy na waar de yàlla li mu tënk lépp rek daf koy tënk maanaam ci lim waaye juróom-ñaari yooyu noonu bis benn caabi bu nekk dafay tombeek benn bis ba juróom-ñaari fan yi mat waaye lu doy waar la am na ci nag yoo xam ne mënu ma ko leeral ndax fa tabarakallahu da ngay leeral lu bari waaye da ngay gisaat ñeneen def émission jëlaat say wax tegaat ko waaw waaye daal macha allahu taala képp ki nga xam ne bëgg nga ubbeeku bu wér ubbeeku bu leer nañ macha allahu taala fexe la gisante ak Serigne Cheikh Sada Mbaye incha allah moo yor solution bi macha allahu taala Serigne Cheikh Sada Mbaye toujours copier mais jamais égalé maanaam loolu la wolof naan roy du nduroog pire maanaam mu ngeen gis ay waxam toppandoo ko waaye mburu bi fii lay tàngee fii lay xoyomee fii ci cabinet Serigne Cheikh Sada Mbaye Serigne Cheikh Sada dañuy continuer ci li nga xamante ni moom mooy néew kattan sonal na góor ñi surtout sama génération bi nga xamante ni ay xale yu ndaw 17 ans koo ci gis mi ngi naan mënatul yëg boppam ci li ko waral Serigne Cheikh Sada ban saafara nga mën a wax ñooñu noonu waaw alhamdulilah sëñ Babacar néew kattan moom kooku moom yaakaar nañ ni ñun liñ ciy wax te wax nañ ko ci émission yu bari ba dafa jaaxal samay client man ni may fajee néew kattan du ma la jox garab bu wex du ma la jox garab bu ànd ak jinjeer du ma la jox garab boo xam ni da ngay jël ay comprimés fii ci pharmacie bi wala nga commandé ko Amérique mu ñëw mu nekk ay comprimés yoo xam ne day maye doole góor waaw gars yi dañuy jël yooyu yëpp di ko dëbb ci ay garab ay sunguf maa la loolu wallahi dañuy jël ay sunguf di ko dëbb di ci boole ay comprimés yoo xam ne boo ko naanee léegi da ngay yëg sa bopp waaye nag man du ma doxalee noonu man lépp lu ma yor ci alquranul karim bi la fa tabarakallahu li ma lay jox lu leer naññi la te alquran la amul reen amul gàncax amul dara lépp alquran la waaye nag fa tabarakallahu traitement bi ñetti séance la benn bi ci njëkk mooy bi ngay njëkk naan dafay raxas sa wàllum deret yëpp waaye sa wàllum sidit ak rein yeeg yëpp macha allahu taala lépp lu ci bouché dafa koy dindi beneen bi ci topp tamit macha allahu taala boo ko jëlee fépp foo bëgg a àgg ak sa soxna bu soobee yàlla ak yonent bi di nga fa àgg waaye troisième bi nag moom mooy daj dëpp gi bu fekkoon ni nga nekk di sëy ak sa soxna ñaari fan ñaari minute di àgg wala 2 secondes di àgg wala soit balaa ngaa sëy ak soxna pour nga yëg sa bopp day jafe ndax Babacar niñ ne nga dund ci néegu sëy lu metti am na ci góor ñoo xam ne balaa ñoo yëg seen bopp il faut que ñu ànd ak seen soxna ñuy fawee seen kanam ba ñu mën a gis seen bopp am na ci góor ñoo xam ne tamit dinañu gis seen bopp waaye ni muy war a taxawee du taxawee noonu am na ci góor ñoo xam ne dinañ nekk ak seen soxna waaye ni mu war a dëgëree du dëgëree noonu waaye fa tabarakallahu garabu Serigne Cheikh Sada Mbaye yii ku ko ci am alquran dong la amul leneen lu ko rax du reen du gàncax du lu wex du lu naqari waaye képp ku ko ci am incha allahu taala ba def traitement wu ñetti biteel yi
fa tabarakallahu boo la neexee takkal ñeenti soxna insha allahu taala lépp loo bëgg di nga ko am bu soobee yàlla loolu moom dafa yëngal kër gi sëriñ incha allah bu neexee yàlla loolu daa yëngal kër yi kooku àddina yëpp xam nañu ci macha allahu taala waaw ngay ku si yàlla may loolu tey ñiy jëflanteeg yow xam nañ ko ci wàllum néew kattan ndax nee naa boo jëflanteeg garabu sëriñ Cheikh Sada Mbaye yi da ngay mën sa bopp ndax ni mu ko waxee léegi dégg nga ko ba ci mag bu am 90 ans sax day yëg boppam sëriñ Cheikh Sada dañuy continuer ci li nga xamante ni moom mooy jaaro bi yëngal na àdduna de sëriñ bi jaaro bi koo gis ma nga koy yor koo gis ma nga naan jaaro sëriñ Cheikh Sada bi jaaro bi moom ban secret ci nekk sëriñ bi waaw sëñ Babacar jaaro bi moom jaaro bi maanaam li ma ci wax rek moom mooy barke Seyduna Muhammad képp ku narta ubbeeku doo am jaaro bi est-ce que waaw képp ki nga xam ne tey jii yàlla dogal na ne say mbir li nga war a ubbeeku sa àddina te nga xamante ne sëriñ Cheikh Sada Mbaye xamal ni boo amul jaaro bi ubbeeku du yomb ci yow sëñ Babacar jaaro bi bokk na ci ay mbiram li ci gën a doy waar mooy boo ko takkee tey jii nii sa noon na lay may jàmm waaye bu la mayul jàmm ci problème lay dëkk chaque jour waaye jaaro bi wàllum ubbeeku wàllum yëkkatiku wàllum bayre macha allahu taala jaaro bi moom mooy liggéeyam te li ci gën a doy waar mooy jaaro bi boo ko takkee tey jii nii nekk ci mbooloo sa noon su fa nekkee dalay daw comme nit ko gis koo xam ni daw daf ko ragal est-ce que waaw te fa tabarakallahu li mu bëri ay njëriñ li mu làmbool ay njëriñ bari na waaye nag cangat bi mu àndal mooy cangat bi nga xam ne fa tabarakallahu moom mooy daj dëpp gi barke Seyduna Muhammad cangat boobu noonu Babacar nit ku ko am ku nekk li ma la may mooy ñeenti semaine laa la may ñeenti semaine mooy ñeenti aljuma kooku boo ko sangatoo ñeenti aljuma insha allahu taala bu soobee yàlla ak yonent bi sa famille yaa ciy dimbali waate waaye kenn dootu la dimbali insha allahu taala bu neexee yàlla ak yonent bi ay ca mi ngi noonu de jaaro bi xam naa ci dara sangat bi nga xamante ni 14 jours la sangat bi nga xamante ni Lamine Samba wax na ci keroog mu ngoog muy wane ni kon sangat bi sangat bu am doole la jaaro bi moom ku ko takk sa lépp baax bu neexee yàlla sëriñ bi waaye dañuy ñëw ci wàllum seet sëriñ bi ñiy naxaate bari na ci wàllum seet ci wàllum listixaar sëriñ bi ñi nga xamante ni ay sëriñu courtier lañu nar a yàq seen métier bi sëriñ bi ñi nga xamante ni dañuy lekk xaalisu nit ñi te duñ leen seetal lu baax sëriñ bi yow ngay ku yàlla may ci wàllum seet sëriñ bi lan nga mën a wax ci loolu waaw sant yàlla chaque jour ma wax ko ma ne wàllum seet yàlla dañ cee may giñ ci yàlla may nag nekkul lu ñuy toog di ko ndamoo nekkul lu ñuy toog tamit maanaam di ko wax ay wax ju bari déedéet yàlla dañ cee may gi nag moom nit ñi nañu génn témoin waaw képp ku ma mës a seetal te gisuma la rek génnal nga témoin ne Serigne Cheikh Sada Mbaye mës na ma seetal te gisuma te Babacar ma la ciy wax lu doy waar mooy man maa fi njëkk wax ni nit mën naa laa seetal ba wax la ban couleur yére moom nga sol est-ce que nit mën naa laa seetal ba wax la say ñaata jabar nga war a am ci àddina nit mën naa laa seetal ba wax la say njaboot ñaata la ñuy doon insha allahu taala ci àddina mën naa seetal doomu aadama ba wax la ban dëkk ñaata dëkk nga war a dem fii ci biir réew mi macha allahu taala kon Babacar wàllum seet moom kooku moom dépassé nañ sax di ci wax lu bari ndax doomu aadama yi xam nañ bu baax a baax fa tabaarakallahu fi ñu toll ci wàllum seet macha allahu taala sëriñ bi muy mel ne booy wax ci seet da ngay ànd ak xaal boo xamante ni yéeme na doy na waar kenn du xam foo nekk sëriñ bi ndax li ngay wax léegi nii man rek maay wax ba wax la yére bi nga sol te du ma la gis loolu muy mel ni ñu ko firndeel bari na ku xam sëriñ Cheikh Sada Mbaye dégg ñi mu jëflanteel témoignage yi nga xamante ni def nañ ko da ngay xam ni sëriñ Cheikh Sada Mbaye ñëwul pour nax nit ñi sëriñ bi dañuy ñëw ci wàllum li nga xamante ni moom mooy kànnaar bi kànnaar bi yéeme na de waaw sang bi maa ngi ziar baax macha allah sëñ Babacar wàllum kànnaar bi moom kooku moom na ko sénégalais yi di jugé ndax dama cee def ay preuve ba sonn Babacar su ma la nee bis bu yàlla sàkk li may defar ci wàllum kànnaar dina àgg ci 50 wala 40 maximum doo ko gëm ndax wàllum bëggante yi doomu aadama yi di bëggante ak jafe-jafe gi ñuy am ci sëriñ yi di dem ci sëriñ yi di leen nax di dem ci sëriñ yi di leen dóor man nag sëriñ Cheikh Sada Mbaye képp ku ma jox sa alal maa la ko wax ñetti fan laa la may insha allahu taala ki nga xam ni da nga koy noblu nga dem fu nekk ñu lay nax nga dem fu nekk say mbir du sotti sa diggante ak moom insha allahu taala ñetti fan laa la may bu soobee yàlla ak yonente bi dina la topp kam xar ak boromam insha allahu taala bu neexee yàlla ak yonente bi te yemul ci loolu wàllum tubaab moo gën a naqaree nopp wàllum naar ñoo gën a naqaree nopp fa tabarakallahu kànnaar yi boo ko xasee ba am insha allahu taala bu soobee yàlla ak yonente bi lépp loo bëgg ci ñooñu noonu insha allahu taala yàlla na la ko defal insha allah ci barke mag ñi insha allahu sëriñ bi ñu ñëw ci li nga xamante moom mooy bayre bi bayre njaay bayre jigéen ku bëgg siiw jàkkoor ak sëriñ Cheikh Sada Mbaye sëriñ bi sa bayre bi doy na waar de sa bayre bi ni ko gars yi di xëccoowee doy na waar sëriñ bi lan moo nekk secret si bayre bi
alhamdulilah wàllum bayre moom sëñ Babacar kooku commerçant yu mag yi nekk marché HLM commerçant yu mag yi nga xam ne ñi ngi nekk marché Tilène ñi nga xam ne ñi ngi nekk biir Dakar ñooñu ngay laaj kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye waaw ndax wàllum bayre wàllum njaay mu jar bayre la waaye wàllum ubbeeku bayre da cee bokk waaye wàllum yëkkatiku bayre da cee bokk waaye fa tabarakallahu ñun suñu bayre amul dama nga sangoo toog xaar déedéet da nga koy commencé tey sangoo tey balaa ngaa def ñetti fan bu soobee yàlla ak yonente bu fekkee commerçant nga woon daa woon jaay dara yëgal ne bis negi bis boobu noonu insha allahu taala lépp loo jaay yàlla moom moo koy wax yu doomu aadama yi pour ñu ñëw jënd ko ci yow insha allahu taala bu dee tamit artiste nga tamit bëgg a siiw wala ngay nekk mbër bëgg a siiw te kenn xamula fexe la am càngat bi boo ko amee bu soobee yàlla ak yonente bi nekkul lu weex nekkul lu naqari nekkul loo xam ne da nga koy sangoo ñëpp di taf seen bakkan fa tabaarakallahu lu sell la lu leer lépp Serigne Cheikh Sada Mbaye alquran la kon bu ko defee macha allahu taala mi ngi noonu wàllum bayre bi mi ngi noonu fa tabaarakallahu lu leer la mbokk yi mi ngi noonu li mu wax ci wàllum bayre bi dégg ngeen ko waaye bu ngeen ñuy seetaan bu fekkee yéen a ngi ñuy soogaay dab ñi ngi fii ci cabinet Serigne Cheikh Sada Mbaye mu nekk ci diggante Dakar Tivaouane ak fii Dakar ci Parcelles Assainies ci wetu mbaaru sëñ Moutala boo passé marché Mame Mbaye Niang bi ñu seq ak jotaay sëriñ bi dañuy ñëw ci daj dëpp gi li sonal jigéen ñi dañuy gis ko am 40 ans 50 ans 60 ans mënta am borom kër ñi naan rab la ñi naan feebar la ñi naan lan la sëriñ bi loolu yàlla may la ci ku jëflanteeg yow di soxna tey bu yàlla d'accordé mu am borom kër lan nga mën a wax ci loolu. loolu sant yàlla dañ ciy sant yàlla boo gisee question yi ba ma ko laajee ni ma ciy tontoo mooy wallaahi dafa nekk loo xam ni maanaam jëf gis la maanaam jëf gis nag boo ko déggee mooy amul daray tappale amul daray naxaate amul daray loo xam ne dañ koy wax te seede la woon ci suñu borom wàllum jigéen bi nga xam ne dafay toog bëgg jëkkër te mënut a am jëkkër ku ñëw dem jigéen boobu noonu tey jii bu yàlla dogalee ñu nekk ak moom defal ko liñ ko war a defalal bu soobee yàlla ak yonent bi barke Seyduna Muhammad ñeenti aljuma lañ ko may bu soobee yàlla ak yonent bi dina dégg alxayri bu dee nag wàllum àndandoo dafa nekk ci moom muy wàllum rab wala muy wàllum liggéey wala muy wàllum dëj buñ ko dëj wala muy wàllum seytaane bu ko sonal lool wala wàllum bu njibar bu nekk ci moom insha allahu taala juróom-ñaari aljuma yi du ci gën a mukk te amul borom kër insha allahu taala kooku nag sénégalais yi laa ci bàyyil ñu seede ci sénégalais yi laa ci bàyyil fa tabarakallahu taala ñu jugé ci loolu noonu ndax man du ma waxantu te képp ku ma xam ne ni Serigne Cheikh Sada Mbaye nekkul koo xam ne ku am caaxaan la fa tabarakallahu mbokk yi ni ma leen ko doon waxee sànq ba léegi ku ci bëgg seet ku ci bëgg papier ku ci bëgg ubbeeku ku ci bëgg sangatu juróom-ñaari caabi yi yooyu yëpp mën nga jokkoo cabinet Serigne Cheikh Sada Mbaye wala nga doxantu nànk ñëw fekk ko fii bu dee mi ngi fii ci Dakar nga fekk fii ci Parcelles Assainies boo passé marché Mame Mbaye Niang jàkkaarloog li nga xam te moom mooy mbaaru sëñ Moutala wala nga fekk fële ca Tivaouane wala nga woote sax ci numéro téléphone yi di 77 511 74 90 77 511 74 90 wala 77 037 63 73 77 037 63 73 te li gën a yéeme ci numéro yi ma leen jox mooy boo wootee amul kenn ku naan la sëriñ bi dafa jàpp boo wootee sëriñ bi moo lay wuyul boppam sëriñ bi loolu confiance la ci ak li nga xam te moom mooy sa digganteeg li nit ñi di liggéey sëriñ bi émission bi jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo wax yi nga xamante ni bëggoon nañ la ko laaj te jotuñu la ko laaj alhamdulilah waaw sant yàlla bu baax a baax di gërëm suñu borom bu baax di ko sant ndax lii lépp moom la macha allahu taala waaye di fàttaliku suñu waajur muy alxaaji Sada Mbaye lii lépp moom la fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla guddal fanam wéral ay cëram ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi mi ngi noonu bëggoon nañu waxtaan bi gën a yaatu jëm ci li nga xamante ni moom mooy seen i tawat seen i soxla yi jëm li nga xamante ni moom aajo nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre di bàyyi xel Tivaouane 7TV waxtu bu ne nag bu ngeen soxlaa Serigne Cheikh Sada Mbaye mën ngeen woote ci numéro yi nekk ci suuf écran bi waaye waxtu bu ne bu ngeen ko soxlaa pour mu génn defar leen leneen si yeneen émission daan ko jëli indil leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen ay bàyyi xel Tivaouane 7TV ñu jox leen dig daje beneen yoon ak Serigne Cheikh Sada Mbaye incha allah